dal leen ak jàmm médecin yi doon toppatoo ñi am coronavirus ci Dalal Jàmm ak Diamniadio daanaka nee nañ kii di ministère de la santé bye dem nañ seen yoon bàyyi ministère bi ak seen maladie ñu la sama naataango waaw loolu naka la mun a amee mu ne xanaa dañoo mer xam nga temps yëpp ñuy avertir ñu ne nañ leen fay seen prime sama naataango bi di journal L'As ne looloo am waaw looloo am nee nañ non seulement joxuñu leen xaalis waaye joxuñu leen gëdd sama naataango jox parole kii di docteur Yeri Camara muy secrétaire général syndicat médecins yi nekk Sénégal kooku bi mu jëlee parole mu ne daanaka ñun ñoo nekk ci santé bi waaye gisuñu xaalis milliards yu bëri dugal nañ ko ci xeex bi waaye kenn gisul xaalis chef service urologie bu hôpital Aristide Le Dantec jël parole moom laajee moom ci yëf yi lan la ci xam mu ne moom man dama yéemu ci yàlla ndaxte directeur des ressources humaines ministère de la santé ak moo ñàkk kersa waaw bi mu recevoir les jeunes médecins yi ñëwee waxtaan ak ñoom def leen ne bu fekkee ni xaalis moo leen indi bu yeboo ngeen dellu ñun amuñu xaalis bu mu fay waaw bu fekkee ni nag xaalis moo leen ne ngeen xam ni prime amul de xaalis amul fekkee ni mun ngeen liggéey deuxièmement ñun ministère xamuñu leen mu leer nañ kooku ne bu fekkee ni yow waxee noonu ak ay médecins te jàppee leen ay ñen ñoo xamante tekkiwuñu dara bu ñu defee lii lan ngay wax yow yaa ko indi moo tax sama naataango de loolu de wane na ni que finalement ñooñu dañ leen ñàkkal fayda moo tax ñu def lu ñu def sama naataango bii di journal L'Observateur ne médecin de garde yi mer nañ waaye nag directrice générale établissement de santé yi nekk Sénégal daanaka commencé na waxtaan ak ñoom nee na fu mu toll nii ñu ngi xool naka la ñu di fay xool fan la ñuy jëlee koppar ndaxte ministère bi daanaka fu mu toll nii xaalisam bi daanaka jeex na ci wàllu woowu sama naataango L'Observateur jox parole nag représentant médecin yooyu kooku ne bu fekkee ni ministère bi daa bëgg a wàññi xaalis bi di ko fayee ñeneen na xam ni ñun du ñu jël xaalis boobu mu leer nañ il faut ñu fay ñu suñu arriéré su ko defee ñu mën a delluwaat ci liggéey boobu la sama naataango ne Sénégal nag daanaka fu mu toll nii kenn xamul fu mu jëm ndaxte ku nekk gis na coronavirus mi ngi def lu dara jarul ci ñu réew maladie ñu ngi continuer di bëri naka noonu décès yi itam daanaka presque yegg nañ 100 mois loolu am na Libération ne franchir nañ daanaka la barre des 2000 cas ak naataango bi di journal L'As ne looloo tax sa boo xoolee patients yi bëri ñu ngi leen di prendre en charge tey ji seen kër daanaka hôpitaux yi dañoo fees yëf yi commencé na doy waar lu doy waar mooy rey bi ñu reyoon Binta Camara procès bi procureur de la République laaj na nag ñu tëj ci diir dundam kii di Papa Alioune Fall mi ñu njort ni moo rey Binta Camara kon sama naataango ne bu yàlla jàppalewul kii di Papa Alioune Fall dundam bi ci prison la koy def L'Observateur ne il risque la perpétuité parquet bi loolu la laaj journaliste ko jël parole ne man maa waaru di ma dégluwee débat d'audience yi kii di Papa Alioune Fall daanaka dafa changé langage xam nga reconnaître ne moom moo def li nu mel ci enquête bi loolu la waxoon temb changé na nee na moom xoju ko daanaka lu xew mooy accident moo xew waaw Binta Camara am na fu mu ko jàpp moom bi mu ko jàppee pare moom tamit mu bëgg a dégager wu mu puusaale ko kooku dem dal ci miir looloo indi musiba bi moom bëgg ko woon rey bëgg ko woon xoj maître Ciré Clédor Ly nekk avocat Papa Alioune Fall jël parole mu ne xam nga daanaka ci affaire bi bëri na loo xamante ni dafa la nëb ay wax ju bëri yoo xamante ni di ne waaw viol la wala lii wala la kan moo fekkee viol du viol nañ waxante dëgg lii du viol am na loo xamante ni daanaka daal leerul ci yëf yi maître Moussa Sarr avocat famille Binta Camara jël parole ci L'Observateur ne nga lan la nañu waxante dëgg kii di Papa Alioune Fall day meew day wax lu ko neex ku nekk dégg na ko ci enquête préliminaire mu reconnaître les faits kii di Papa Alioune Fall moo def lu mu def ba pare bëgg a changer devant le juge du jàll mu leer nañ ndaxte ku nekk xam na lu mu bëggoon ci Binta Camara te amu ko sama naataango bi journal Les Échos ne démb itam Sénégal xëy na ak beneen métti waaw ndaxte xalif général Thiénaba borom alxuraan dem na sama naataango bi journal Les Échos ne moom moo nekkoon borom alxuraan de ndaxte dafa maîtriser woon alxuraan bu baax a baax bëggoon itam jàngale ko xalif bi nag nekkoon koo xamante ni ku humble ku disponible bëgg ñëpp surtout jàppale ñoo xamante ni amuñu doole sama naataango bi di journal Sud Quotidien ne Thiénaba perd un xalif et un grand exégète du Coran daanaka Thiénaba perte na xalifam waaye nag perte na surtout koo xamante ni xamoon na bu baax a baax alxuraan sama naataango bi di journal Le Quotidien wax nag ci suppression poste de premier ministre boo xamante ni président Macky Sall def na ko ñu laaj sama naataango moom naka la gisee li nu mel mu ne fu mu toll nii Macky rattrapé par ses erreurs lu mu dindi woon kon poste de premier ministre boobu daanaka erreur la fu mu toll nii président Macky Sall mi ngi ci quarantaine
kooku mënoon na ko jàppale ci dossier yi waaye nag moom dindi na kon poste boobule mu toll nii moom kese moo des ci wàll woowule erreur bi mu def nag ça se paie cash ndaxte suñu système bi moo mel noonu le sama naataango bii di l'Observateur dem nag waxtaan ak Miss Sénégal 2020 Ndeye Fatma Dione jóge Fatick sama naataango ne moom daanaka coronavirus bi yàq na missam bi ndaxte dañ ko élire Miss rek coronavirus ñëw indil ñu problème mu toll nii nag daanaka gisul dara lépp loo xamante ni ay rêve la woon ak ay yeneen délices daanaka mi ngi commencé di yàqu mi ngi nax saa ya jërë ngeen jëf